dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News dàqu Barthélémy Dias ci assemblée nationale ak coow li mu jur la yéenekaay yu bari xëyee laas ne société civile bi lam ko tuddee mooy aw ngàdd wu nu def démocratie bu Sénégal taxawu Sénégal moom di ñaaw li mu tuddee justice à géométrie variable justice boo xam ne nu mu leen neexee la nu koy doxalee source a ne waaye Barthélémy Dias dàq ga nu ko dàq démb ca assemblée nationale ñi ngi ko teg ci article 61 bu constitution bi ne ab député bu nu ko condamné condamnation définitive dafay ñàkk mànnam député maanaam dootul mënati toog ca assemblée nationale réew mi quotidien ne foofa la ko assemblée nationale teg journal bi ne coowal Ndiaga Diouf fa koy topp ba tey Déthié Fall mi waroon na topp ci Barthélémy Dias gannaaw ba nu ko dàqee nag moom itam tekki na ndombal tànkam journal bi ne loolaa waral Pape Djibril Fall ay mujjee dem ci assemblée nationale Vox Populi di nu yëgal dellu si Pape Djibril Fall gannaaw bi Déthié Fall tekkee ndombal tànkam ni mu ko diggee woon tekki ndombal tànku Barthélémy Dias moom la l'indépendance le quotidien lii quotidien xëyee booba lépp journal ne waaye nanu ko defee dafa inélégant jekkul rafetul le quotidien ne Pastef kay way ñu Dias Barthélémy Dias nag ne moom du réagir ci ay futilité ndax lii ay caaxaan képp la journal bi ne waaye ñii daa mel ni caaxaanuñu ndax bu nu jógee ci poste député bi mairie Ndakaaru ba lañ nar a song direct news dëggal ko ne gannaaw ba nu tekkee écharpe ba ne woon ca mbaggam ba mu takk ca ndiggam moom Barthélémy Dias lañuy yóotu journal bi ne ay xibaar yu wér yu nu takk tee ña ngay xamle ne Barthélémy Dias mi ña ngi koy fexeel ngir jële ko ca bopp mairie Ndakaaru ba fii ak atum 2025 journal bi ne ku mayut moom Barthélémy Dias dootul mën a célébrer mariage maanaam takk sëy ca Ndakaaru dootu ko mën a def Seydi Gassama ne li ñu def nag munoon naa ñàkk ndax askan wi wóolu Barthélémy Dias ba teg ko fa doonte xam nañu li nu koy toppee yépp mu ni nag loola waroon naa tax ñu bàyyi ko mu doxal mandat député toog ca assemblée nationale ndax kàddoom lu fa am solo la moom Barthélémy Dias ni opposant Alioune Tine nit loola la wax ne Barthélémy Dias ku am maanaa la ci opposition bi askan wi gannaaw ba nu ko joxee mandat député booba te candidature am kenn gàntalu ko woon kenn nit songu ko woon nguur gi fi ne tey waroon na koo bàyyi mu doxal loola ko askan wi dénk loola it la ñu wax ca lii quotidien gënu fekk Khalifa Sall muy ñaawlu it dekki ndomba tànku Barthélémy Dias ci assemblée nationale ñu des assemblée nationale ak le soleil mi ñuy xamal ne commission yi taxawal nañu ko démb journal bi ne ci fukki commission ñeent ya fukk ak ñett yépp Pastef fa ko gàddu jiite ko ay kàngam lañu ci wàllu politique jiite fii parti waaye enquête daa gis nañ ñi ngi ci yoonu jeexal journal ba njëkkee ca maître Abdoulaye Wade Khalifa Sall Idrissa Seck Karim Wade Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall ne ca xëtam gu njëkk la déclin des barons yéenekaay bi ne président de la république Bassirou Diomaye Faye mi am ñeent fukki at ak ñeent moo mandargaal coppite gi ñu nemmeeku ci langu politique geeg renouveau générationnel bi loi parité bi moom doon na njagamaar yéenekaay bi di Walf Quotidien fukki at ak ñeent la am waaye adolescente la boo xam ni daa mel ni kenn bëgg ko ndax coowal ñàkk sàmmonteeg moom saa su ne mu dellusiwaat ci penc mi rawati nag assemblée nationale coow li ci université yi nag docteur Abdourahmane Diouf ministre de l'enseignement supérieur de l'innovation et de la recherche daf caa bëgg a indi saafara Sud Quotidien waaye tàmbale naa diagnostiqué maanaam xool fii metti moom docteur Abdourahmane Diouf ma doon janook taskatu xibaar yi démb ca université bu Ndar la mu fa xamle mooy bëgguta am benn faatuk étudiant ci xelam je ne veux pas avoir la mort d'un étudiant sur la conscience la leen xamal noppi jox kàddu Alioune Sène directeur de la maintenance des constructions et des équipements mu ne def nañu recensement ci projet yépp xam yi mën a pare ci diir bu gàtt ak diir bu yemambaay ak diir bu gudd Jean Ahmed Diatta directeur des bourses ne li muy sàkk ci étudiants yi mooy ñu dawal solidarité bàyyi leen ñoom it ñu fay ni nu ko mëne docteur Babacar Diop directeur CROUS UGB ne revendication étudiants yi lu légitime la lu jaadu la waaye nag dafay am njeextal lool ci CROUS bi professeur Saliou Diouf vice recteur bu UGB ne dëgg gi daal information bu baax bi mooy ñu xamal leen ne budget bi doyut l'info ne jafe-jafe budget booba di déficit budgétaire moo waral fayuk bourse yu yéex waaye itam moo waral chantier yu bari taxaw journal bi ne yii dëgg moo jib démb ci ndaje mi docteur Abdourahmane Diouf sekkoon ak taskatu xibaar yi doon càmbar njàng meeg njàngale mi ci université yeeg juróom-ñetti weer yi mu fi def ma ngay def sax bilangub juróom-ñetti weeram yooye moom docteur Abdourahmane Diouf ca Vox Populi lim ci stabilisation année universitaire bi waaye itam inscription yi am à temps niki recrutement yi infrastructure yi moom docteur Abdourahmane Diouf it wax na ca boobaleb yéenekaay ñeenti dëggam étudiants yi ci université Assane Seck bu Ziguinchor libération dem ak ñun seme nañu maire ba dañu koo teg loxo moom ak cousinam Abibou Cimbo yéenekaay bi ne dafa ne fuuf ndon ak benn jamanteer bu faatu journal bi ne la teewoon ñu teg ko loxo boobaak léegi doonte kalaame yi bari na mooy li mu doon mbokk ci njiitu réew ma woon Macky Sall jege woon ko looli taskatu xibaar bii di Adama Gaye source dinu xamal ne tribunal bàyyi na ko démb dañu koo relaxé ci li nu ko doon toppe di diffusion de fausses nouvelles ci mbiram Mouhamadou Moustapha Ba mi mu ne woon dañu koo faat yéenekaay booba it yëgal
fësal ñu faatuk ñetteelu nit ci accident ngu cortège bu Pastef ba ca Mbàkke. journal bi ne gannaaw Serigne Mahay Thiam ak Modou Tall Baye Lahat Gaye mi ne woon ci coma gannaaw accident booba mujjee na ñàkk bakkanam démb ca hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim. ministre Aliou Sall moom la réveil ne ñu ngi koy yekk kete mais ñépp ko songandoo ndax ni mu doxalee enregistrement média yi. yéenekaay bi ne commission bi mu taxawal ak plateforme ba ñu bareen ko cay ŋàññ. journal bi ne luy tolloo juróom-ñeent fukk ci téeméeri groupe de presse yoo jël danoo am jafe-jafe ci processus d'enregistrement yi boole ceeg amuñu ku nu waxal. Kumba Gawlo Seck waxtu woowa ca l'Observateur di wax ci dundam waxit ci jaar-jaaram. Kumba Gawlo nag ne moom képp mooy décider ndax dundam gii dana neex bu ci amul jëkkër amu ci doom. métit yi mu dund sabotage yeeg yàq der yeeg tentation yépp Kumba Gawlo nga koy nettali ca waxtaan woowa mu sekk ak l'Observateur. L'info yeneen yéenekaay dinu xabaar waxtu woowa ne gayndoy jigéen ñi ci wàllu handball qualifié nañu final war a jonganteeg Angola. président Bassirou Diomaye Faye moom réew mi quotidien ne ñépp kàddoom nga war a jib ca forum bu Doha la nuy xaar jëm ci wàllu gouvernance sécurité ak développement durable. ñu taxaw foofa ñun ñaanal leen kenn la jàmm dig dajee altine inshallah. AGT News.